Baye Cheikh mii ngeen gis ku baax la ku bëgg sëñ Moussa ngi keroog bi sëñ Moussa amee oto dama koo gis muy def vidéo ni Moussa waxuma la ak oto waaye kër sax di nga ko am ndax yow da nga di jàmbaar nee na sëñ Moussa say jàmbaar la moom mooy bëgg xam naa damay jox sëñ Basiiru joxe teraangaam ji mu indil sëñ Moussa ànd koog ñoom sëñ Bas mbokkam yu baax yi ànd koog sëriñ Saliou rakkam ju tedd ji ñoom ay jàmbaar lañ teraanga jaa ngi nii waaye lii moom rafet na di ay verre de yaa ko téye moom barke borom Tuubaa Baye Cheikh ay verre yaa ko téye Baye ji sa waa ji du gone kenn barke borom Tuubaa du gone kenn waaw Baye Cheikh Baye ji li bëgg ne xol bi set na moom bu la gisee rek day bëgg waaye photo bii faraafe ne keneen ko dul man de jërëjëf Baye Cheikh dama la jox kàddu gi su ko defee bu ma ko joxee kàddu gi mu amal ay cant ak ngërëmam nee na naa jox sëñ Basiiru mu yoral kàddu gi Baye Cheikh naa la jox kàddu gi su ma la joxee kàddu gi nga wane sa cofeel ak sa cant ak sa gërëm yi ngay jëmal ci Moussa barkeelu ndax mënul ñàkk nga barkeelu ci xasida yi sëñ Saliou barkeelu ndax bëgguma ngeen yéeg di wàccaat ndax faawu ngeen barkeelu ci xasida yi sëñ Moussa Touré moom it day yéeg ndax damaa bëgg jataay bi rafet loolu taaru bu Baye Cheikh noppee Baye Sarr rek sëñ Moussa Touré moom it teraangaam da koy jox sëñ Moussa Sey waaye moom it yëkkati xasida yi sëñ Ousmane a ngi fi sëñ Abdourahmane a ngi fi sëñ Ousmane nag gars yi yaay jàngkat bi xam naa ne moom jataay bi yaa koy tëj ndax yëpp yow la ñuy xaar sëñ Moussa Sey nee na fi ne nii yow la lay xaar waaye nag Basiru balaa Baye Cheikh a joxe Moussa bi muy dugg si baylaat bi mu njëkk a sol muy baylaat bu weex bi damaa gis nit ñi di ci commentaire ki ko ñaw nag kenn la muy sëñ Abdoulahat Sey borom Touba belal ko tiir baylaat boo fi gis muy tàkk yaa ko ñaw te yow loo ñawul baaxul te bëgg naa gars yi ñëw nga ñawal leen sa numéro 77 la 724 93 05 77 724 93 05 xanaa xel mi neex na macha allah loo ñëwul baaxul ñawalal gars yi dem leen ci moom mu ñawal leen lu Moussa Sey sol ngeen gis mu rafet moo ko ñaw sëñ Abdoulaye Sey ak a baax borom Touba belal suñu rakk Basiru nee na rakk ju baax nga rakk ju ko déggal nga rakk ju ko bëgg nga lu mu la jox nga ñaw ko te mosoo koo gàntu yàlla na sa jàmm yàgg sëy kon su ko defee Baye Cheikh aja kàddu gaa ngi noonu waaw sëñ Basiru ne Baye Cheikh Baye jiili sëñ Basiru ne daaw ko sëñ Moussa Touré yéeg mbokk yi nag tey di ngeen gis di bu am solo ci kaw li ngeen doon xaar yegg si na te ci lañ jëm nii Baye Moussa Touré mu baax maa ngi nii ànd ak Baye jiili sëy ñu rakk ju baax ji Baye Moussa nag moom it kenn dooru ko présenté Baye Moussa Touré xam ngeen ne am njàng du ko fawee bu toogee di jàng nga xam ne kii jàng daa mën Baye Moussa Touré dafa mën yal na yàlla fal la cat Baye Cheikh bisimilah. waaw na yëkkati waale micro bi micro boobu waaw su ko defee kon sëñ Moussa Touré mooy joxe teraangam lii de xasaayit la lii ne ci kaw de muxaddimatul xidma xasida yu taaru yi nga xam ne jox nañ ko sëñ Moussa Sey Baye Moussa Touré jox ko tubaarkàlla ñaari Moussa yi masha Allah teraanga ji rafet na de ay waay yàlla ngeen dund bay wër ci àdduna wër nga këpp di ko jàng ci Europe ak fépp ngeen war a dem jàng da ngeen wër di yéeg ci avion yi di wàcc di liggéey li Serigne Touba fu leen neex ci réew mi yéen ñii yéen a war a liggéeyal Serigne Touba ci réew mi fépp xoolal tisi bii Baye Moussa Touré jox la ay mètre 2000 ak 4000 de
lii ku ko gis xam ni Baye Moussa Touré teral na la Baye Cheikh ni mu la tere nga teraleen gi yaatu ji noppi guñ Baye Moussa Touré ni ko ñëwal ma dolli xam nga ni ñii bëgg nañ la xam nga ni ñii respecté nañ la xam nga ni ñii fonk nañ la sa nawle yii jàppe wuñ la wujj mukk man li ma neex ci tout tànk yi mooy bëggante gi nu bëggante loolu ma gën a neex ci ñoom soppante gi ñu soppante ku ci nekk nag bu sa morom di jàng nga naan diw ak a mën a jàng masha Allah teraa nga ji ba noppi yaru lool ñii dañoo yaru Pape Kassé Moussa Touré moom beneen affaire la su ko defee sëñ Abdourahmane na yëg taxaw nii sëñ Ousmane na nga yëg taxawee ne le ndax jataay bi benn jataay lay doon bu soobee yàlla ñëw leen sëñ Abdourahmane ñëwal taxawee nii sama wet sëñ Ousmane demal ne le waaw Baye Cheikh bu ñëwee nii lay ñëw avancé ci kanam ñëpp taxaw ci ginnaawam ndax noonu lay demee ndax faaw mu taxaw ci kanam moom Baye Cheikh nañ ko jox micro bi acca sëñ Basirou Baye Cheikh xasaayit sëñ Basirou neen daa bëgg nga ñëw nii ci kanam bàyyi gaa yi taxaw sa ginnaaw nga ñëw taxaw nii ci kanam ndax taxawaay bii bëgg naa ko lool te it neex na ma lool beneen micro bi laa lay joxal rek sëriñ Saliou bu noppee rek yéen ñaar ngeen kii ko sëñ Saliou yow it faaw nga ñëw ci kanam toogal ne ci wet gi gaa yi mën nañoo toog nii ci ginnaaw mën nañoo toog ci ginnaaw taxawaay bi day metti xam naa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barke Cheikh Issa Diène أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barke Borom Touba barke Borom Touba barke Borom Touba barke Maam Cheikh Ibrahima Fall fas yéene liggéeyal Borom Touba jaamoo ko Yàlla barke Maam Cheikh Ibrahima Fall برأني باخي من الأمراض وكف من أنكر بانجلادي برأني الباخي من الأمراض وكف من أنكر بانجلادي له شكور على حياتي عبدا خديما فاز بالآيات أشكر شكر الذين سلبوا من عصبي والجنان خربوا خشت حياة لا ترى لخيري معجزة بانت لحسن خيري يجود الجواد بالجهاد وسؤل يكون زد خيادي أخياني الباحي بلا إماتة ولا تناس ولا سمات أتاني الباحي كتاب الحق سماء ولا ألاقي كل من تغزم عني جزاء والدتي والأيتام خيرا كثيرا لا يزال خالدا نفعني بالمصطفى المصطفى عليه تكريما نفعا الانفي لا خياني الى شكر من سكر الخلق بقاء زامن ربي يا مالكي خليلي والخبير
نفسي بالاتجاه إلى الذي أبوابه ترتجى هو الكريم الأكرم المكرم ولي من لا يريد الكرم محمد وسيلتي وسيلتي عن كل سوء وأزل وجنتي ينقاد من يا سلام عن سلام لوبياني وأفضل الملا رسولنا أحمد كل أعلى عليه خير صلوات الأعلى شهد الله أبكار أباع الندى من جيل ساني وسقى القلدا قلبي صفا بكون ربي خلي هبي ولي جال كسر الخلي وجال الخلاوة القارين وفيما جالني جارين نفعني بما بدا وما اغتبى وكونه بالمنايا مغتبى فرقت بالوعي كريم والرسول وحسبي وغصت منه خير رسول رجع امتداء من به ما عندما أصد وجه إلي فانتبه حكمني العقيم وهو الحكم ومن عتاد المنى والحكم حكمني العقيم وهو الحكم ومن عتاد المنى والحكم يقول للخبير والعليم ما دونه العلوم والتعليم نفى الخبير عن فؤادي تعالى شرت به لبس علم الأعلى برعني العليم من ضلالي فسن معصدا بلا إخلالي مع الحكيم مختار كليتي من البلايا أقبلت عطيتي إلي أقبلت عطية الكريم وكل ما كنت من العلم آيات منزل كتاب وإنني عن الأصحاب مغزلي إذا تلوت آية منتمنا لمالك المملك قد أمنا تقديمه باقي لا يسأل أكرما على المسيح يوجه كرما أبقى سلامي المسيح قادا بطل سيد برقب فقادا هدية مني إلى خير الورى صلى عليه من قدا والصورى مديني لخير من قادتنا لي بلا أسد وكل أبدا أصبه في سفري وقدري مما يخالق فأمدري لله في الدارين بالمعية بأكبر الدوائر قيدي لخانة بالمختار ربي كلما طلبته مع الرضا والسلامة مديني لخير من قادتنا لخانة بالمختار ربي كلما طلبته مع الرضا والسلامة هديتي للمصطفى في أبدي إلى علي أوسم أو كبدي من سنة أنه يكون أبدا يهديه بالذي كغلمتي بدا نفيت سنه بأني الخدير بما وداع مثلي كل خدير فره الله في الآل والصحب ومن والاه ضيق الذي ضيقني من الهدى خليه تظلم كبير من غدا لكل من ضيقني من قبل ولم يتب الدنيا وأخرى كله لكل من ضيقني من قبل ولم يتب الدنيا وأخرى قبل هداني الهادي الجاي العادي كما تقبل به جواري وجعل ربي بخير عصمة ذات الكريم المنن المعصمة يسوق لي ما أستعين بلا انتهاء ولا أزل كماله سينتهى يسر الميسر القصير مختاره يبلا مشير يسر الميسر القصير مختاره يبلا مشير ولا العين لسوى يبلا بما على سعي عذبلا مهد وجه مكان عليا باغ الغبا بسكني ووليا
عنه رديت وهو عني راضي بلا مكاره ولا أمراض ردا لخير جاج الشيطان من طيب الممر والأوطان فرا لخير جاج الخير يسقه لخير المعين هديتي من الإله والنبي كليتي صبر وصفة النبي توفيقات القدر والإلخام خط بياني ما لهم نغام بدل لي اليوم برب القيم أخاصني ممن خلوا القيم لا يتوجه ليداوي مبتلين عني مخدمتاني وطعام سعادتي بخير ما ارتكبت وكوني القبض القديم خسبت سكر الميسر الأصيل مقداره لي بلا مسير سكر الميسر الأصيل مقداره لي بلا مسير يا ربنا إن الورى قدر لأوليائك ما يسفون إليك يا رب الورى يا ربنا اغفر لنا وجه لنا لطفا وأمنا يا أخي يا من طال لم يكن أذن أخذ منهج الله الذي قد خدا آدم موسى يوسف محمدا ثم علي وسليمان على خواسون وصديقا مولا خديجة عائشة المصطفى فاطمة البلقيس زينب الكبا سبحان ربك ربي يسدي عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. aca sëñ Saliou jërëjëf Baye Cheikh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبل بحرمة الرجيم وحرمة الحرمين في البسرين له هتابي موخنا بالعون وبرجوع عمايل الباثون اكتب سلام لخير الكون بلال وصحبي وخري موفي لجد بما يفعل الخفين حني والنارين والخفين سلم جنابي من الخارين وهب لي الأمان في الدارين سيرت بالمختار أهل البيت فكتب له رضي تسليمين اكتبوا لمن بغض بالأمين أزيد المولى بالاثنين محمد يا خالق الكونين أزكى صلاتك مع المتنين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم وقت زد وجه النبي مهجل لبدري يدي وزانني بأهل البدر كرامه وأهل كل بهر وبانني في البر بهد البر سلام ذي العرض العظيم البر على نبي رسوله في البر فهد لي ربي ويولي قدري
ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم يقول الحمد لله أحمد الخليل وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم سهد لي ربي ويهلي قدري بحبقي وحب أهل البدر محمد من قلت فيه وبغال والآل والصحب وكل وبغال بسم الله
صل وسلم دائما ابدا ومن قبوه ليوم فيه الله امين. merci شكرا بديقنا ماهيا اوثان والمدن وما لقد من مريد بخدمة أو هديات وكن نذيري أني حينما لبدوا جني فذرتم وعيدا الله لا تدمن مهما قد يروهني بل اكريا كلما أعلاه يالله إذا كتبت أو قرأت قادم لي البديع فله فانقادم إذا كتبت حرف الباقي وصبحت ملائكة باقي نبر نوث كفر ضجوث كتبير المرتدى يا من بجاه فتح ترى بركبر